قليل يا غجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا غجا وانزلا بالتواون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين. mbokki àdduna mbokki réew mi mbokki Sénégal ñu ngi fii ak yéen seen télévision Aynu Maadi TV ci kër Cherif Abdoul Moutalib At-Tidjani fa tabarakallahu di fi joxe tey suñu émission waaye di fi fas yéene amal nag laylatu katmiya bi nga xamante ne nii ci la maamam Cheikhuna Tidjani Cherif il Fatimi jote woon garaat wu rëy wi. boo ñëwee kër Cheikhuna Tidjani nag di fa waxtaane Seyduna Muhammad loolu dañu naan dëgg la ka gonga. kon bokk ñu ngi ànd ak yéen tey jii ci seen émission siira fii ci kër Cherif Abdoul Moutalib At-Tidjani ànd koog mbokk yu baax yi fa tabarakallahu sawaam Seydil Haaji Malick ne tegal ci baaraam ma ñëw wa maxdana nuuri lamma aaba abraha wa xayyaba allahu dannan aqbaxa rajami. sawaam Seydil Haaji Malick ne ginnaaw bi mu la waxee abraha ak ñayam wa ak la ca aju suñu borom yabal ay picc yu leen di sànni ay doj ba ñu daw suñu maam Seydil Haaji Malick nee na loolu ba mu amee ba paase wa maxdara nuur magasin ba ñu dencoon leer ga lamma aaba ba perte lamma aaba ba delloo kan abraha wa xayyaba tamu sooy zannan njortu aqbaxa rajami gën jaa bonuk sànnik rajam ca la mu yaakaaroon ni dana am ca toj kaaba ga far mujj ko toj am na lu xew ñu ne waa maam Seex Seydil Haaji Malick lan moo xew mu ne Abdul Muttalib daal gént na raa gis na manaaman ci gént adiman lu màgg qaa'iman muy aji taxaw fadian muy aji bettu ko ci tiit wa qiila ñu ne ko in saddaqta bu fekkente ni dëggal na ruyaaka sa gént gii fabtasimi na nga muuñ ta kontaan. Abdul Muttalib daal ba loolu xewee ba am ba romb samaam Seydi Haaji Malick nee na Abdul Muttalib am na lu mu gént lu màgg ñëw taxaw ca kanamam di ko bégal di ko naan xamal ni yow yaay maami Seyduna Muhammad di ko xamal ni sa sët boobu di rasulullahi mooy sayyidul awwalina wal axirin. Abdul Muttalib xëy dem nettali ko ñamu ko doon nettali sëriñ sa ni ko bu dee li nga wax dëgg la bégal xam ni ki yàlla di mujj jamono te mu gën képp ku yàlla bind sa ginnaaw lay juddoo yow Abdul Muttalib xamal loolu mu ne ko la yuxrijanna xalse dina génne ilaahi suñu boroom min ka ci yow Abdul Muttalib man waajoo xamante nii tabiat dana ko topp lahu ñeel ko moom moomu alxalaa'iqu képp ku yàlla bind di mindéef min jinnin ci laala moom jinne la wa min nasabi wala doom aadama la Abdul Muttalib daal ñu ne ko xamal ni suñu borom dina bàyyeekoo ci yow dina génn ci yow nit koo xamante ni jinne ak nit daf koy topp ñépp dañuy ommatu ci ginnaawam ba loolu weesoo nag ba gént nga paasee ba lépp xew ba jàll sabab Seydi Haaji Malick ni waqat ca dëgg tazawaja denculoo nañu ko fa xaalu wax nañu ni baada ginnaaw loolu fashtamalat mu mémur bi abil haadi ci baayu aji gindaakoo suñu bi kooku kan la ila niami jëm ci xéewal laakin waaye nag zaalika loolu mumtaniun lu ñu tere la fil mashhuuri ci lu siiw taswiruhu melal ko raajian na nga dellu maa ca la nga xamante ne jaa a dikk na fi nusumi ci téere siire yi nga gën kaa gëstu mu gën a leer ci yow gën a baax ci yow. sabaam Seydi Haaji Malick ni di la limal fii Abdul Muttalib ñan la am ci jaboot Abdul Muttalib ñan la am ci ay doom bu dee ci wàllu góor ñana waaye bu dee ci wàllu jigéen ñana waaye it ñan la am ci doom yoo xamante ni ñoom ak Abdullahi mi jur rasulullahi ñoo bokk ndey ak baay. sabaam Seydi Haaji Malick ni wa jaa dikk na kan moo dikk min wu ca moom Abdul Muttalib Abdou Kaaba te ku ñuy wax Abdou Kaaba min hu ca ñooñu Abdou Manaaf am na ku ñuy wax Abdou Manaaf muy ñaar maa Zubayr ak Zubayr muy ñett wa Abdullahi ak Abdullahi muy caat wa xayrihim moo gën ci ñoom
waa ñu ne ko alaaji Malick boo limee yenent bi papaam ñi mu bokkal ndey ak baay ci góor ndax am na ñu mu bokkal ndey ak baay ci jigéen alaaji Malick ni waaw am na ay bàjjan moom rasulullahi dinaa la limal bàjjani yenent bi ñi nga xamante ne ñoom ak baayam ñoo bokk ndey ak baay ñu ne ko kan la mu ne umayya ku ñuy wax umayya barra ak barra atika ak atika wa arwa ak arwa ñii ma la limal ba bàyyi ashiqa wa abdullahi ñoom ak abdullahi ñoo bokk ndey ak baay faxtani mi na nga màngul ko mokkal lii ma la wax kon mbokk yi yéen ñiy seetaan Aynu Maadi TV teg leen foofu seen baaraam ñu dem te ñëw ñu dugg ak yéen ci buntu bi nga xamante ni tabaarakallahu mooy buntu juróomeel wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu قليلا يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليلا يا عجا وانزلا بالتواون